dekkal loxo yalla ji amna lu muy wutati xana bi yon duñ ne xaalisati la de mom day ndox la mom caméra bi de lay genné ndox mi nonu ñun suñu caméra bi yalla bu mu yaq ala kora baangi nonu di genné ndox mom lay selmu tosa na ngi ni de voilà caméra bi voilà bi yonde montre le genné ñu xol nak montre ba ca bopam lum ca fassene def néna ngeen indi xeer préparé wat ba légui ni lé kon ay kemtan sen émission regre kon tay jilé jinédé zumaru sidibé mom dal wala toj na montre ba ci dorna marto dal montre ba né rajax toj ya ngi koy gëna toj montre ba day tas na nak bané tasar tas na bané tasar tas na bané tasar ikay tas nako ba mok rumbu néna ko no forna xottu bité li nga xamni verre ci wat wadé nako ko jox nañ tok xaar lan la sidi bi mi le fassene def dal manam ak montre yi lan la ci fassene def tay amna lu rot néna li ci bokk yépp nañ ko ci délo émission regre ga ngi ni dé voilà paré na xol len feug nako amul montre fi kay montre sumer ba lay nurul toj nako ba mok rumbu néna ko filmel xol dara né ko ci filmé ko voilà mi ngi ni gis nañ ko dara né ko fi toj na ba mok rumbu dugal na ci montre ba nga xamni mom lañ toj bam né tasar montre bi xawma lay bëgg défarat xawma da koy soppi néna xolaat len montre ba lañuy won non ah mo yow montre ba dem na ma ngi nan daf koy defaraat montre ba dem na wey montre quelqu'un je vais montrer sortir montre où ok toi néna montre bi la bëgg génné montre bi de ngi nonu serif